ñëw dama ko rek demal mais bëggum mënu maa jéggi rek di woowal bañ naa ba sonn Hadj Abdoulaye su ma ñëwee mu ne foog nga wax dara ma ne bëgguma ko wax ndax li fi nekk ci ay kàngam ci borom xam-xam te en face man ma wax ko man moom bëgguma ci wax dara waaye nag seen ak baax tax ngeen teral ma bëgg maa wax loo ci kanam taalibe yi loolu seen baax rek la ak tabe du joxe ay dërëm rek bokk na ci tamit joxe daraja li ma xam ci yow bu ma ko doon wax tey du jeex nit ku dëgg ku ñàkk ay caaxaan teel a bokk na ko mu xam-xam ku jàng loolu ak bayaan ak mantiq ak mboolem ulumul islam yi am na ko boole ci yeneen ñu musul feeñ ci moom doo tase moom mukk ba yaakaar ne kii mooy Mouhamadou Mahi mu daan dégg loolu mayu yàlla la ñu koy ñaanal ci moom it di ko ci ndokkeel di ko xam ne di la xamal ne ñun ñi nekk sama xadd mi bàyyi ñun mënunoo topp lu may ko xam parce que daay la mu xamoon ci zahir ak la mu xamoon ci baatin ak ni mu daan defaree doomu aadama yar ko ci yàlla ba mu xam boppam loolee du tuutiwul te loolee yaa ko doon tey doon na koo xam ne du doon na deret waaye doon na maqaama la ak nga xam loolee ëpp na fi xam-xam ci diine lislaam yomb xam nga ñi ma wax ne yaa yaraw baay ñëpp waaye dinaa wax ne ëpp na fi xam-xam yombul gën laa dal itam yombul rafet jikko ji nga am yomb la am fit bi itam yomb la am loolu yàlla ma la ko jagleel ñu ngi lay ñaanal yàlla loolu yàgg te sax ñaan yàlla la sa baay daan def mu daan ko wax nga xam ko di ko wax tàmbali nga loolu wala tey wala nga nekk xale ndax fii lañ daan toog ñu ngi def alquran bu mu demee amaatum loolu nga ñëw rek tàmbali ko bu nit ñi ñëwee yaa nga ca bu nit ñi ñëwut yaa nga ca ñu tafsir boo xam ne bu leer la comme ni ko góor gi daan defee te it sax di ci def yoo xam ne góor gi daaw ko ci def da nga koy dëppaleeg jamono te bokku leen jamono loolu yëpp nag keneen ku ko wax du ñu nekkoon ci daara ji ak yow mën naa am fekk du dëgg waaye ñun li ñu wax ci yow dañ koo xam waaw laa garabata nga mel noona ndax fa dugg min maa dani ñu rek nga war a mel ñu ngi lay ñaanal yàlla te fàttali suñu kóllëre ak yow ak kóllëre yi sa taalib baay yi nekk seetlu yëpp ci yow ñëpp ci ñun lañ aju man la ñuy déglu te man yow laay déglu allahu akbar allahu akbar للشيخ من كرامات قوم